mais comme ni la ko Tafa waxee woon newoon naa la bàyyaguma te pareeguma pour bàyyi ñu ngi ci sawru Ramadan mubaraka sayim gi ba tey dañuy jàngale rek parce que dañuy laajte ñu ñuy wax ñu leen koy tegalaat ñu ci jàng xamul woon di ci jàngee mais ñu ci baax ñu bañ koo jàng kilifa gi siyaar naa la. moom lépp jàmm. naa sant baa yaa ngi am jàmm. sant bu baax a baax. tur bi naka la. Cheikh Baye. Cheikh man Tafa la Cheikh ñu ngi ci sawru Ramadan mubaraka sayim de. waaw ñu ngi ci moom. mais yow moom mbaa yaa ngi ci. xoolal rek. waaw nuru nga ma ku ci ne mais yow laa bëgg nga leeralaat ko yow. ma ne boo xoolee gars yi gis seen bëri nu mu xonkee xam ne ñu ngi ci. sa xiif moom jarul la. mais bët yu xonk tamit des fois leneen da koy def de leneen lu dul wóor. bii moom xiif la. ok baax na mais dañu bëggoon a xam tey maanaam lan moo waral koor lan moo ko waral. koor jaamu yàlla la rek ku toog atum yàlla di lekk kay. benn 1 mois nga war ko mën a jox suñu borom. waaw loolu la rek ku ko santaane. ku ko santaane kurul yàlla. gars yi wax ak moom de. nga ne ku ko santaane kurul yàlla takkat lañ lay wax loolu moom. ba tey bàyyi yàgg Tafa la kilifa gi siyaar naa la. dala ziar ngeen def. ñu ngi ci sawru Ramadan mubaraka sayim de mbaa yaa ngi ci kaw. waa bon maanaam koor ndaw ñi dañu koy def mais au plupart du bokk ak maanaam nañ ko santaane carrément léegi yow ban message nga am booy lancer jeunesse bi ci côté boobu noonu. ndaw ñi léegi dañoo jàngatul rek ndaw ñi léegi jàngeetuñu kilifa yi tamit joxeetuñ seen doom yi ñu jàngi te li war mooy ñu joxe leen ñu dem jàngi ndax dañoo war a jàngi ndax loo bëgg a def lu ne da ngay jàng pour xam ko da nga war a xam doo ko def waaw ndax yàlla def ne xam leen ma doog may jaam waaw kon dañoo war a xam diine ji ba pare doog ciy dugg waaw voilà ndaw ñu ne yu bari xamatuñ ko sama genre gi dem naa ba dégg ñu ne tàndarma bi boo ko jàppee avant koo lekk loolu nga war a wax ndaw ñu bari xamuñu ko loolu lu mu doon loolu ñu koy wax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu bismillah ndeysaan leeral yi leer na kontaan naa ci yow yàlla fay yi kilifa bi bëgg ci yéen ba tey bàyyeeguñu yéen ak Tafa la Baye Diaz